juróom benni juróom aaya ak juróom benni téeméer ak juróom benni fukk juróom benn téeméer junni baax ak ñaar fukki junni baax ak ñeenti junni baax benn bu tëddee suñ tawwooy na ko xëcc de. ndax boo demee ci yaamal xaala wa kaana akam alay naa nasr bu nasro bi na laa yow fatum xarit ba si moom nii ba ci dina laa wal malaa xekkatu yu saloon ala ne bi yaam yàlla si na amadu saloo ali yéen sa ñëw taslima boo demee ci muxaddamaatu xidma wala diwaanu salawaat wala bisri di nga xam ne suñ tawwooy na lu ne sharafaal bu ne aaya bu ne la mu digle wala saar bu ne la mu digle yëpp naa loola li ci gën a gàtt te gën a gaaw a dégg mooy alquran yàlla na jaax ni amwaalukum awlaadukum fitnatu seen alal ak seen doom yi ñoo seen fitna sharafaal boo le jëmmam ak alal ak doomam joxee ak yaa ba bi ñuy sëñ bi wanee ginnaaw te mag ñi defe ni nit la ne nañ ko yoonal mélange ko sharafaal dani bés ko kenn mélange ndax jëmmi yàlla di su ko mélange ci suñ taam boo fa wutu yàlla yoonu tamit ñu ne ko mënee su ko bañ a mélange mu ne kon nañ ma jaay maa ngi mu saafaale ndax alal ji suñ taam maa ngi mu saafaale ci dëkk ak rakk ana ku ñuy jënd mélange na gàtt